asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo di leen ziar te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen wax ngeen dem ci YouTube bi ngeen abonné ci seen Ndoye TV bi yokku ñu doole dugg si vidéo yi commentaire sam même TikTok bi ngeen dem foofu ngeen abonné ñu ngi gis abonné yi ci TikTok bi di ko gis ci YouTube bi mais dañ leen di wax ngeen yokk ko di partager vidéo yi seen yeneen xarit yi man di abonné seen Ndoye TV yéen la fi nekkal di topp seeni bëgg-bëgg kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen di abonné di partager vidéo yi képp ku bëgg a abonné da ngay dem ci TikTok bi di nga gis foofu lien YouTube bi nga jaar foofu boo demee dina la yóbbu tout droit ci YouTube bi nga dugg nga abonné ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen jërë ngeen jëf di leen yëgal ba tey dañuy def ay xeetu montage vidéo bi ngeen gis nii macha allah suñu liggéey la ñoo ko def kon di leen ñaan képp koo xamante si ni rek am nga xew-xew wu man di doon ak noo bëgg ñu yëgale leen rek maanaam jokkool ak ñoom ci suñu numéro téléphone mi ngi noonu ci écran bi kon di leen sant di leen gërëm.